cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. aywa Massalikul Jinaan neex na waay ndeysaan yaram daw na yëpp aji yëkkati leen Sonko libéré Sonko libéré Sonko ndeysaan maire yi dañoo ñëw julli jumaa ndeysaan Massalikul Jinaan ba pare taxaw ci buntu ba di Sonko libéré daw na yaram de ay waay Sonko dafa war a am jàmm waay daa war a am jàmm de ndeysaan Sonko libéré. madame le maire Maymouna Dieye fa mu nekk moom it ca lalu hôpital doon prisonnière yàlla na ko yàlla yëkkati. mboolem Sénégal buy dund ci xat-xat ñi daw génn seen réew ngir nooteel ñi nga xamante ne ñàkk nañu seen bakkan ñi nga xamante ne ñu ngi leen di xoqatal ñu ngi leen di fitnaal ñi daw génn seen kër yi làqatu yëpp ñu ngi ñaan yàlla li nga xam ne dara tëwu ko képp ku nga xamante ne moo ñu teg métit bii nii te jaay doole doo mu tax koo jóg te liñ ñuy tuumaal du lenn lu dul bëgg suñu réew du lenn lu dul engagé wu ci projet boo xamante ni ñun ñëpp dañoo am yaqin ni buñ ko doxalee réew mi changé jën ñi gis ci seen bopp jigéen ñi gis ci seen bopp Sénégal yëpp gis ci seen bopp ñun ñëpp dañoo am yaqin ni ñii nga xamante ne ndax moom tey lañ gën a taxaw ngir jàppale ka tey woo parents détenus yëpp ci liggéey bi yi nga xamante ne moom lañ nekk pour xeex pour les 1060 détenus yi nga xam ne ñu si biir kaso yi ñu génnee leen parce que c'est des soutiens de famille c'est des parents, c'est des professeurs, c'est des responsables.